Gaska. Yo purpose not auto bu nekkee moto ba pare journaliste bu nekkee comme organe ay plaque caméras wala yo fini ñaata non ça dépend rek parce que liggéey yemul da nga am 10 000 15 000 ça dépend moo day ñëwee après nga dépense ko yëpp sinon da nga changé ak booy xam nga laaj mais doo dañ ci denc tuuti am nga denc tuuti waaw am nga compte épargne non compte la non wax compte épargne la compte épargne comme ay famille comme ay voilà man dina dem inscrire foofu noonu même bu dee téeméer par bés ngay dugal boobu noonu baax kii moo si bëgg war nañ sax mais yow la patron bi la même yow mën nga def moom ci moom lañ toog même yow mën nga def même yow mën nga ubbi compte épargne man téeméer naa ko dugal sa numéro ñu ngi war nii rek. am na ay xale yu fi man yegg si na. complot waaye yëpp. amoon lan laa leen di ñaan mécanicien man dafa am Tombo yaay appel bu may lancé voilà appel bu ma lancé mécanicien fexe leen ñu encouragé xale yi jàng école ñetti weer vacances yi juillet août septembre ñu bañ a dem géej xam nga kii nii léegi xelam nekkatul géej fii la nekk xam nga école bu ubbee ngeen inscrire xale yi école nga fayal leen ay frais scolaires école bu tëjewaat ngeen xoolee ñu jàng métier donc ñu xale yi jàng français ñu jàng tamit métier. mais loolu tamit seen parents yi ci seen parents yi lay doon. da ngeen di convaincre parents yi dama xale bi tey day mën na convaincre morom xale kii ne la ah man de maa ngi dem jàngi métier maa ngi école maa ngi dem ni bàyyi géej bi ni jàng ni jàmbaar ni am na seen parents yoo xamante ne dañuy yar seen doom yar boo xamante ne duñ bëgg sax seen doom tax dara. man sama doom bi ren bu neex yàlla am na 8 ans day dem jàng couture parce que papa tailleur la incha allah ok xool ñaw. donc def benn peinture premier tour ci encre bi donc wëlbati nga te léegi ndox mi du ko mën a feneen ba pare nag ci biir la koy defaat même jiw boobu même chose doog a lal moquette bi tapis doog a ñëw waaw noonu lay C'est ça qui fait la soudure atelier. Dans les tourments, si on avait des garages modernes, on n'irait pas ce bouteille-là. On aurait 2 bouteilles comme ça. l'oxygène et le gaz. Ouais, gaz et oxygène. C'est ça qui fait la mélange de soudure. C'est différent à la soudure. Ça ñoom mun nañu yàgg à part côté de weer koor te woon na ma weer koor minimum pare na yeneen bés yi ñoom ñu ñëw gunge leen ñu jaay añ yu neex te wóor na ma yenn saa ñu toog ay mbaxal saal ay mbaxal non boo séeréer loolu moom séeréer ñëw duñ ko mbaxal saal yow xaajal ko sa kii Comme ni ko gisee rek ci garage yi. te bu ne la bëggee premier garage dañuy fay. bu ne la bëggee bu yàggee dañuy Comme nous devons ces garages. Donc notre numéro de ces restaurants c'est pas encore moderne. Nous sommes pays qui sont modernisés. Comme si les garages moi aussi financement ensuite ñu formaliser ba nga mën dama ne finalement il faut ñu dem ci ay genre coopérative très important
comme nga mën a gagné commande publique bi am na boole Jadi yakal mo yung surtout yeneen filière ito yung mawala ko ba? textile Nalawa ko ba? boo xoolee photo yi boo ko dee dans les grands ministères de direction dara mais lépp ñu soxla fii mën nañ ko am mécanicien ñu encouragé la ñu yàlla ñu fexe ñu formalisé la ñu dimbale leen genre ay atelier moderne comme ni nga wax soxna si moderne tubaab xam nañu ko tax ñu volonté rek volonté yàlla baax na ñaari bouteille yi ma la wax bii mu nekk gaz bii amul danger boobu bii ngay wàññi ko da nga yokk tuuti waaw plan bi nekk nii léegi ma jàpp ko indil ko bag indil ko kii bi tool bi yëkkatil kii bi baax bi waaw léegi dama xaar ba mu xonk noonu waaw xaaral ko tegal teg laaw boo ko teg baax na wàññi affaire bu baax de ko xaw ma voilà léegi door a ñëw da nga yokk bële tuuti bi suuf waaw waaw C'est bon. c'est bon boo bu xonkee après ma nga teg bagat bi Ay teg fii. Ah, comme ni ngay teg rek. Ah, tu as vu comment ça se fait tu as vu la soudure ah tu fais comme ça c'est le ministre de ay nga nag. teggil ko paquet bi baax na mariné ko loolu mooy mariné ko merci merci beaucoup rakku Xaadim la moo ci war a ko jàng loolu mu jar maximum jar non même ma suñu wadi sax waaye ñàkki ma rek dama ne lu mu jar li muy jar dégg naa gars yi 25 000 30 000 ok 230 waaw boo dénkee 200 francs il faut 10 mois dina masque voilà mais boo dencee 200 francs bés bu nekk yaa ngi am masque léegi fi mu taxaw ni dañuy am occasion ci biir mais lii xool ko tàmbali Ay kalan. Per, maa ngi lay jël nag. dañuy am accès ci biir boo xoolee miir bi ni mu demee Ñim dañoo xeexoon de. Dana nekkoon ci tey doon xeex kon dara duñu ko yàqal. borom téere li mooy démarrer di monter mën nañu ci biir yow ku nekk xam nga yow ku nekk xam na fu mu jërëjëf